Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. dafa am lu Serigne Touba doon wax ci problème Oustaz Assane Touré bi laay gën a dëggal loolu. xam nga Serigne bi dafa doon wax ni képp ku fexe ba mucc ci pexem tubaab ak diingatub naar bi ak jayib kajoor bi am na nu mu ko doon expliquer aw kamaaxaal. gis nga lu ëpp ci sénégalais yi dañuy ànd ak yow mais bu jafe-jafe ñëwee dañuy dellu ginnaaw bal sax ñenn ñi duñ dellu ginnaaw de waaye dañuy wëlbati ko di lay yedd yow mi ñu doon àndal démb. xam nga dama leen doon wax benn affaire mooy gis nga yéen oustaz yi ak yéen ñi nga xam ne ay porteurs de voix ngeen di dénoncer yenn mbir yi ngal la lépp loo leen di wax ak a def buzz bu mu tax jaajëfu nit ñi bu mu tax na yàlla képp tax. ndax gis nga am na ñoo xam ne fekk site internet yi ñu ngi lay fekk sa kër di la invité ngay wax ñi am ay vie di am buzz ñeneen ñi tamit bu ñu la tafee wala bu ñu ànd ak yow ci sa wax ji ñu am ci buzz voilà parfait garaawut nickel duñ la wax dara lépp nice waaye bu jafe-jafe ñëwee ñuy dellu ginnaaw te loolu lu tax ma wax ko dafa am ay vidéo yi ma gis dafa maa bett trop Oustaz Assane Touré xam nga yàgg naa leen wax ni man def naa ñaari vidéo yoo xam ne damaa wuteeg moom mais li nga ciy jàngee mooy gis nga lu ëpp ci sénégalais yi am na ci ay naafeq waxuma ni bu dee moom dafa tooñ Oustaz Assane Touré bu dee dafa tooñ comme ni ma ko waxee sama vidéo keroog na yoon def liggéeyam waaye bu dee tooñut nañ ko bàyyi mu ñibbi këram loolu mooy sama position. léegi nag li tax ma indiwaat vidéo bi di ci wax mooy dama gis ñoo xam ne démb ak barki démb dañ doon ànd ak moom di ko défendre ci wax ci di ko tàcc di ko wax ni yaa fi ne tey ñu arrière mel ni ñu koy yedd donte ne am na si ñoo xam ne moom fi ñu taxawoon lañ taxaw ba léegi ñu ngi koy défendre ñooñu ay jàmbaar lañ changé wuñ position mais am na ñoo xam ne changé nañ position ba commencé sax naan noo xamuñu woon ni wax na lii xamuñu woon ni wax na lee pour wol la rek gis nga lu ëpp ci sénégalais yi mbaboor gi ak xumbaay bi ak mbumbaay bi ak buruxlu ci bose jàmbur daf leen intéressé de trop mais dëgg ñoru leen. lii la naafiq yi doon wax yahuudi yi nekk Medina naan la in uxrijtum la naxrujanna ma'akum wala nutiu fiikum ahadan abadan wa in qutiltum la nansurannakum waaye lan la ci yàlla teg wallahu yashhadu innahum la kaazibun boo leen xeexee ñu xeex ànd ak yéen buñ leen génnee dinañ ànd ak yéen défendre leen nangam sangam yaa fi neex nangam sangam waaye yàlla dafa ne ñii naafeq yi li ñuy wax nii di naan juif yi dañ leen jàppale bés bu leen Muhammad songee nangam sangam wallahu yashhadu innahum la kaazibun yàlla seede na dañuy fen waxuñu dëgg. te dafay wane seetlu rek souvent ñiy faral di wax ci diine buñ demee ba am jafe-jafe da ngay gis ñenn ci seeni mbokk dañuy reculer surtout buñ ci tuddee ay mbirum police plainte ay tëj kaso am ci da ngay gis gars yi ñenn ñi commencé arrière wala commencé modérer seen langage commencé changer discours te loolu du dëgg. nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom muy metti wala muy neex waaye ngay ànd ak nit ki bu mettee nga daw bu neexee nga ñëw burux leen di ko tàcc ngal la nañuy àndee ci dëgg. man jàpp naa ni boo amoon ku war a yedd Oustaz Assane waroo bàyyi ba mu am problème wala ba mu am jafe-jafe nga taal sa live wala taal sa vidéo nga ne da nga koy yedd naan ko noo waroon wax lii période bi mu koy wax te nga àndoon ak moom période boobu xam nga bu dee man sama classe bi lu ëpp ci vidéo Oustaz Assane seetaanu ma ko yëg naa ni tëj nañ ko ma am quelques vidéos yi ma déglu ma ne li ma ci jot a déglu de bu dee loolu mu wax ci soxna ci wàllum diine bu yemee ci diine képp wax lu diine wax loolu kenn mënu ko ci topp virgule. léegi nag fa kay fa nga bàyyi yéen comme tey ñu doon ànd ak moom di ko tàccu ak a défendre lu tax yéen jamono yi muy wax seetlu woo leen yenn mbir yi ngeen koy yeddee tey lu tax seetlu woo leen ko woon ci jamono jooju lu tax toppoo leen vidéo yi ngeen ne ko fii waroo ko waxee nii wala fii waroo fi woon wax lii mais da ngeen di bàyyi ba mu am jafe-jafe ngeen doog a naan ay waru woon wax lii ak nii la waroon wax ak nekkate daa tooñ xamuñ ci woon lii loolu après mooy lan ngal la nañ gis nga li ñuy naan yenn sénégalais yi dañoo foo mais dëgg la ngal la nañuy waxante dëgg di ànd ci dëgg. nit ki booy ànd ak moom di ko défendre démb ak barki démb bul changer position bu amee jafe-jafe taxawal nga défendre ko mais ànd ak yow bu neexee bu mettee ma arrière bàyyi la ak coow li te loolu moo bari ci réew mi mooy xoolal ci politique mooy feeñ ci mbirum diine mooy feeñ ba ci société bi ni ñuy dundee bu jafe-jafe ñëwee rek gars yi arrière mais fekk jàmm ngi am moom doo xàmmee yenn kanam yi yàlla nañ yàlla suturaal wasalaamu aleykum wa rahmatullah